Njaajaan Njaay bëri na ay version mais ci cosaanam am na ñuy wax ne baayam arab la baayam si tur bi ñu gën a xamee baayam Abu Darda waaw moom lañ gën a xamee baayam am na ñuy jël Abu Darda di wax ne moom mooy Aboubacar Ben Omar mais ñun bu ñu defee vérification ci daj gis nañ ne diggante Aboubacar Ben Omar ak Abu Darda yi am na différence ñaar téeméeri at kon Abu Darda yi xëy na sët la ci Aboubacar Ben Omar Aboubacar Ben Omar ñoom moo jiite woon almoravi ñoom ñu indi woon l'islam ci biir Mauritanie parce que Mauritanie aussi boo xoolee berbère yi nekk ñoon ay musulman arab yi ñoo ñëw tuubloo leen def ay musulman donte ñu weex lañ nuroo nañ arab yi mais du ñoon ay musulman au début arab yi ñoo ñëw convertir leen jaxasoo ak ñoom créé benn secte bu ñuy wax almourabitoun almourabitoun yooyu kii ci gënoon xam Aboubacar Ben Omar am na ñu ne moom moo sos Njaajaan Njaay moom si maam Njaajaan si moom la sosoo donc mais jàpp nañ ne daal Njaajaan toujours buñ koy wax dañ naan Abu Darda lañ ci teg kon Abu Darda lañ gën a jàpp ne mooy bàyyam Abu Darda ne nañ dafa ñëwoon Fuuta amoon fa soxna bu ñuy wax Faatumata Sall kon maanaam Njaajaan document historique yëpp d'accord nañ ne Faatumata Sall mooy yaayam même bu ñuy jiixi jaaxal ne bàyyam Abu Darda la wala Aboubacar Ben Omar mais yaayam moom kenn werantewul ne Faatumata Sall ñu ko boole ci askanu Lamtoor bu Gédé Njaajaan nag fi ñu wax ne fu lañ dëkk a feeñee dëkk bu ñuy wax Kalaat diggante Matam ak Bakel mais surtout lu si Fuuta bi mooy côté Fuuta bëri Fuuta Damga ñu ne léegi bi papaam génnee àddina yaayam dafa dem sëy ak koo xam ne moom jàpp na ne moom kooku surga papaam la woon léegi nag nanguwul mariage yu yaayam ak kooku parce que dafa jàpp ne surga papaam surgaam la woon mais warta doon kilifaam léegi nag ci bi mu xawee weranteeg yaayam tuuti comme yaayam kilifaam la waaye ñu gàddaay ci li ñu wax am ñu ne dafa daw dugg ci ndox bi am ñu ne dafa daw génn dëkk ba dem kenn xamul fu mu jëm ñii ne dafa dugg ci ndox bi def fa ñetti at loolu xam nga kéemaan la am ñu ne bi mu dawee dafa topp dex gi fële ci dëkk bu ñuy wax Njàllaxaar non Mengeñ Boy ci benn dex bu ñuy wax Njàllaxaar ci Waalo ñu ne fa la feeñee parce que par exemple tey Njaajaan boo xoolee Fuuta waxuñ lu bëri ci moom Waalo ñoo ëpp lu ñu wax ci moom kon dañuy jàpp ne kon Waalo fa la feeñee maanaam ba mu gannaaw ba ñu waxee foo ko jógee ci Fuuta xëy na dafaa jóge rek dem xëy na nag ñu ngi ko doon wër mu topp dex gi wala mu jaar ci biir ndox mi dem ba fëlee daal en tout cas dëkk bu ñu wax Mengeñ Boy da ngay dégg waykat bi mu ne Njaajaan Njaay Mengeñ Boy la àddoo woon maanaam ca la waxee ñii nag dañ ne wolof la wax ñii dañ ne pulaar la wax mais version yi ci ëpp dañ ne pulaar la wax kon maanaam ci yaayam daal comme Faatumata Sall mooy yaayam mën nañ jàpp ne moom pulaar la doon wax tellement que xam naa ne li nga xam si Njaajaan moom suñ ko toppee waaw vraiment dañu nar dama lay expliquer parcours am quoi vraiment ba ni mu nekkee Buurba Jolof d'accord loolu laa doon expliquer mais ci gàttal loolu la voilà si gàttal léegi nag bi mu feeñee Waalo après ci la mujj yilif Waalo soog nag ñëw sanc sos empire bi voilà loolu foofu laa mën a taxaw bu ma anatal ok macha allah ok léegi xam naa kon ñu ñëw rek si c'est-à-dire xam nga ku wax jiite c'est-à-dire moom objectif bon di nga wax kii quoi c'est-à-dire benn politique boo xam ne peut-être boobu moom la doon adapté pour que mu mën a régner léegi moo tax nag professeur ñu dee la laaj moom ban politique la adapté woon c'est-à-dire ban politique la doon mëne pour que mën a gouverner quoi waaw xam nga Njaajaan bi mu ñëwee Waalo geste bi mu njëkk a def mooy dafa génne ci ndox bi dañ ne maamam bayam arab la woon bi mu fëlee ci ndox mi kam ak xeesaayam ak karawam gu bëri xale yi nga xam ne ñoo doon napp ci dex gi dañ foog ne Ginne la ñu daw dem beneen yoon bi aussi dañoo doon xeex di xëccoo jën mu génnee ci ndox mi séddale jën xale yi dawaat dem netti dëkk bu ñu wax Mengeñ Boy bi ñu nettalee nag ci la magi dëkk ba na nañ fexe tuub ba kar ko jàpp maanaam nañ fexe daal ba jàpp waa ji pour xam ndax nit la wala du nit ci loolu lañ ko jàppee ba dugal ko seen biir ñu ko dugal seen biir bëgg ko wax loo mu toog fukki fan ak juróom-ñaar waxul ñu boole ko jigéen bi xiifal ko bu mu demee ba xiif ba mënatu ko muñ ci la wax ak jigéen ba mu waxee nag ñu ne pulaar la ñu ne wolof la maanaam xam
nga jaxee jigéen rek dafa teg dafa teg cin teg ñaari xeer te ñetti xeer mooy tey cin bi mu tegee ñaari xeer cin li daanu jigéen gi moo ko def exprès bi mu tegee ñaari xeer kii bi daanu cin bi daanu jaajaar ne ko ci pulaar kolo ji tati maanaam ñetti xeer am ñu ne dafa wax olof la ko tegal ñetti bos mooy ñetti xeer yi tey cin léegi nag femme bi ne wax na léegi nag comme weeru na wax na gars yi ñëw ci moom nag di ko enquête boo cosaanoo ci la xam lu bëri ci moom ñu ne ko nag ñun dañoo gis nga def lu am solo ci xale yi maanaam heure bu xale yi cooy ci dex gi rek yow yaay ñëw àtte léegi dañoo bëggoon ñëw nga ñëw ci dëkk bi nekk suñu àttekat xam nga àttekat boo xam ne heure boo àttee rek nit ñëpp bi yéemu wala nit ñëpp d'accord ci li nga àtte su yàggee nga doon buur ci la def noonu ba nekk barak waalo xam nga barak boo xoolee mu ngi jóge ci arab muy barak mooy maanaam bénédiction bi mu nekkee barak waalo am na wax nañ ne waa nekk na barak waalo 16 ans fukki at ak juróom-benn comme ñu ngi ci loolu nag dafa am ñaari version yoo xam ne loolu moo ko fa jëlee waalo indi ko Jolof ñaari ci gàttal ñu ne ne barkam bi mbokk benn day ñu juddu woon ci gannaaw muy barka Mbóoj moo annoncé day fekk ji mag ji waalo jóge Fuuta fekk ji ko waalo mu ne man de comme sama yaay sëyam boobu dama ci àddutoo sama rakk ji ñëw wax dëgg yàlla boobu maa jàkkaarloo ko sax maa gàddayee woon foofa pour bañ sëy bi xam nga nag boo nangul sëy bi mënoo nangu doom ji fa juddoo léegi nag mu ne ma daal sama rakk la nag ñoo bokk dem mais man du ma bokk moom réew damay gàddaay mais bu ñëwee nee leen ko dénk naa ko ni ma kon Barka Mbóoj moom yaay Njaajaan ñoo bokk benn ndey Fatima Sall léegi bi mu ñëwee mu ne dénk naa ko réew mi xëy na peut-être loolu tax ñu ne ñenn ñi jàpp ne Barka Mbóoj moo njëkk a nekk barak waalo moo njëkk a nekk deuxième barak waalo après Njaajaan am ñu ne ku ñu wax Mbañ Waat moo doon dajale ay nit ci biir waalo ne leen kii gan gi yilifatuñu te li mu yilif at yi mu yilif doy na nañ fexe ñun jël suñu buuru bopp lim ñuy war a jàngal nañu ko mais nag jëkkal na ñu fexe ko xajal ñu daal ñu toog waaw ku ñu wax Mbañ Waat ne moom moo wuutu Njaajaan kon jàpp nañ ne Mbañ Waat boobu moo ko bëggoon a coup d'état comme moom Njaajaan il était très pacifique maanaam nit du woon nitu coow mu ne naa toxu ànd ak sama gàngoor jëm Jolof parce que foofu gis nañ ne ñu ngi ko fa doon woo looloo ko indi Jolof waaloo ko indi Jolof bi fi ñëwee nag ci ñi jàpp ne ñoom la fi fekk ñu sant Mbeng ak ñu sant Ndaw Jolof ñu sant Mbeng ak ñu sant Ndaw lañu jàpp mais ñu sant Mbeng ñu ngi dëkkoon ci dëkk ñu wax xateet defe naa mooy Kalloosi tey Kalloosi waaw moo tax ñu bëri jàpp ne Kalloosi mooy dëkk bu njëkk ci Jolof parce que ñeen jàpp ne Njaajaan fi la ko fekk donte ne nag amuñ ci lu ñu leer mais Njaajaan daal li ñu jàpp ne fekk na fi ñu sant Mbeng fekk na ñu sant Ndaw Jolof ñooñu la fi fekk ñooñu bi mu egsee ak gàngooram ñoom dañoo far jébbalu ci moom bi mu nekkee nag buur ba Jolof buuru Jolof rek mën na wax buuru Jolof ci la waalo jébbalu ci moom ku ñuy wax man sa waali Joon nekkoon buur si jébbalu ci moom maanaam ñu bëri ñëw jébbalu ci moom parce que xam-xam bi newoon ci moom ak clarté sagesse bi newoon ci moom moo taxoon ñu naw ko parce que gis nañ ne fu coow jógee rek bu ñëwee rek moom mu fay ko yàlla moo ko mayoon loolu taxoon ñu bëri dañ daan am ay problème buñ dawee ñëw ci moom rek mu àtte leen far ñoom ñi bëgg ñu àtte leen dañuy far ñoom jébbalu ci moom ci noonu la kilifteefam yaatoo ba ëmb Sénégal kon maanaam tey empire du Jolof mun nañu wax ne Njaajaan bi koy sosowu ko ci ngànnaay ci xam-xam la ko sose pacifiquement mais nag moom li mu yilifoon tollut ni li ñu wax ne moom foofu la Jolof ay góor il a fallu que moom ay doomam ak i sëtam conquérir zone yi nga xam ne dañu doon bañ ñu conquérir leen pour que ñooñu mujj nangu si kilifteef parce que bu fekkee fukk la nga yilif juróom-ñaari rek ñett yi pour nga teg ci sa loxo day yomb donc maanaam mën nañ jàpp ne ñu topp ci moom am na benn moment il a fallu ñu jël ay armes pour mën a imposer ci yenn gox yi léegi nag ñoom yóbbu nañ empire bi foo xam ne Njaajaan eggu fa woon mais nag moo ko sos waaw ci liñ am xam-xam ci xam-xam bi nga xam moom lañ jàpp voilà vraiment foofu tamit leer na xam naa beneen bi ñu dikkaat rek c'est-à-dire moom ñoom est-ce que ñoom ay jullit lañu woon quoi c'est-à-dire ay musulman la woon wala genre affaire yooyu xam naa foofu aussi tamit dañ ko rebondir un peu si naka la l'islam entré si non pas Sénégal sax mais l'empire du Jolof quoi pour être un peu strict quoi waaw parce que man dama jàpp ne
xam nga dana jafee nga naan ay jullit lañu woon parce que dañ ci gis ay pratique yoo xam ne di pratique bii leer la islam mais dañ ci gis ay pratique yoo xam ne lii dana leer la li cosaan la du l'islam nee nañ islam mi ngi dugg Sénégal vers 11e siècle 1032 ak ku ñuy wax War Jaaj moo ko fa dugal ñu ne Soninké ñu moo fi dugal l'islam xam ñu ne Salim Souare moo fi dugal l'islam ci Sénégal vers 11e siècle yooyu daal kon l'islam yàgg na fi ñu dellu ne Njaajaan bàyyam arab la dafa ñu wax ne ñu bokkoon ci almorabitu ñii ne ñu ngi bokk ci giiru Uqbatu ibn Nafi ñii ne mi ngi bokk ci giiru ci daw aaj ak Ulaat Buspa ñooñu ay arab lañ mais ay musulman lañ kon Njaajaan mën nañu jàpp ne cosaanam arab la musulman mais dañu gis ne tur yi ñu gis ñu topp ci moom ay sare Njaajaan Njiglaan sare jubbale Njiglaan ay turu arab ay tur yoo xam ne turu jullit kon xëy na moom bi mu ñëwee Sénégal wala bi mu ñëwee Waalo wala Jolof moom ñëw na en tant que jullit mais ñi mu fekk man jàpp naa ne du ñu woon ay jullit ay ceddo lañu xëy na moo waral tur yi xam nga boo nekkee gan ci dëkk ñëw fa am fay soxna yi nekk ay ceddo yow nga nekk jullit boo paree donc bu deful ndànk rek ñoom danañ nuuraat ci ceddo bi parce que néegu ndey dafa fort parce que Njaajaan ñi mu jël soxna yëpp man gis naa ne da leen fay fekk du ñu jëlee Fuuta wala Mauritanie da leen fekk fii ci gox bi diggante Waalo la ak Jolof soxnaam yëpp fi la ko amee te ñii dañ ne ay séeréer la ñii dañ ne ay wolof la ñii dañ ne ay pulaar la ay soxna bëri woon ay soxna yëpp daanaka boo xoolee ba ci biir ay turu ceddo lañ yor kon seeni doom boo gisee tur yi di feeñ ñëwaat ay Njiglaan Saare Njaajaan ay cukkali Njiglaan yooyu da ngay gis ne tur yi du turu arab du turu jullit ay ceddo lañ léegi nag may ci seen biir pratique di ci gis pratique l'islam parce que constitution wu Jolof donte ne constitution bi duñu te ci biir constitution Jolof wala condition yi nga xam mooy tax nga nekk buur ba Jolof bokk nañ ci ñi nga mën a maîtriser bokk na ci maîtriser alxuraan nga mën a lire ci arab pour nga jiite Jolof quoi. waaw pour nga jiite Jolof il faut nga mën a lire ci arab lire bind ak lire ci arab bokk na ci condition yi doon tax nga nekk buur ba Jolof kon mën nañu kon Jolof moom vraiment maanaam amoon na relation ak l'islam amoon na relation ak arab ok macha allah donc loolu moom leer na ndax ñu ngi ko doon pratiquer c'est ndax c'était des musulmans pratiquants wala déet loolu nag defe na leer parce que da ngay xool ba ci biir da ngay gis ne ñoom ñu si bëri duñu daawoon pratiquer l'islam ok mais selon certaines sources aussi tamit ñoom dañuy révéler que ni empire du Jolof mi ngi jógee woon si empire du Mali léegi information boobu moom est-ce que c'est un peu avéré ou bien waaw parce que foofu dana xaw a difficile pour ñu tàqale leen parce que am nañu ne empire du Mali moo jiite empire du Jolof am na ko wax ba ñu ne empire du Mali sax yilifoon na gox bi Jolof sosoo ba tax ñu ne kon Jolof bi muy sosu dafa jël indépendance am ci empire du Mali kon empire du Mali même Sunjata sax sañc ko am na ñu ko jiitu Sunjata nag ci généraux yi doon ànd ak am na ku ñuy wax Tiramaxal Traoré am na ñu ne ñëwoon na Jolof Jolof ku ñuy wax Jolofik Mansa xaw tur bi Jolof ngay ci mais Jolofik Mansa kenn mënu xam man lan mooy turam parce que Mansa ci soose mooy roi Jolofik Mansa boo ko doon traduire da nga naan roi du Jolof mais tur néew kenn xamul ban roi du Jolof am ñu ne ñu sant Mbeng la ñuy jiitu woon Njaajaan am na ñu ne Njaajaan la am na ñu ne ñu topp ci Njaajaan la kon kenn xamul nu mu ne mais en tout cas ci généraux yi toppoon ci suñu jafe ku ñuy wax Tiramaxal Traoré ñëw na Sénégal ndax jëlee na fi ndax ba dominer Jolof moom tam Mali la jóge woon waaw doon yaatal réew daanaka soose yi dëkk côté Casamance ñoom ñu bëri bi ñu leen di fi bi Sénégal loolu parce que ñoom ay malenke la Mali mooy seen cosaan mais bi ñëwee Tiramaxal Traoré moo fi indi fan yu bëri surtout dans la basse Casamance parce que moyenne Casamance jëm haute Casamance mooy diggante Sédhiou Kolda xam nga foofu zone Mandeng la Mandeng yi fa dëkk ñu bëri ñu ngi ñëw yi boo koo ci laaj bu suba daal la sama maam mi nga ànd ak Tiramaxal Traoré ñëw fi mais Tiramaxal Traoré man jàpp ma ne am nay trace ci Jolof parce que gisuma Jolof bu sant Traoré gisuma ko wax ne moom mi ngi sosoo ci bopp kon même bu fekkee dominé woon na empire du Jolof peut-être lu ñuy wax par délégation maanaam am ku fi nekkaloon
loolu mën na nekk ok avant Njaajaan wala peut-être Njaajaan ci boppam accepter autorité wala ñu topp ci moom mais xam naa ne autorité même bu am accepté ñu autorité bi dëgërul kon mën nañu wax ne Jolof dafa jëloon lim moom bu fekkee empire du Mali amoon na fi lim foofu Jolof dafa ci jël lim jox peut-être ñoom ñaar xaw ma dañoo maslaa xaw ma nu ma demee en tout cas fàttalikuma benn guerre ok bu ñu wax ci dans les ouvrages diggante empire du Mali ak empire du Jolof ok kon daal moom mënuñu wax ne daal lii moo leen motiver